asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tay bi nag comme ni ngeen ko xamee vidéo courrier AdSense la parce que am na courrier AdSense yu fi ñëw ñu war ko wax seen borom xam ko mais avant ñuy ñëw ci loolu nag dinañ ñëw ci question boo xam ni ma koy posé vidéo verticale yi gars yi di gis fan yi dinañ ci ñëw leeral tuuti leneen tam li nga xam dinañ ci leeral mooy li nga xam ne mooy monétisation vidéo short yi balaa ñuy ñëw nag après waxee ñan la seen courrier ñëw incha allah. Vidéo verticale yi ngeen gis fan yi ma koy def du dara lu dul su fekkee dafa am vidéo bu ñuy def boo xam ni maanaam wane wuñ si ordinateur maanaam wane wuñ ne lii nii nga koy defee dem di wane ordinateur ni ñuy defee mais dafay teg dañuy nekk di expliquer comme vidéo bi damay expliquer mais wane ma ordinateur léegi dañoo décider di ko def ay vidéo verticale nii parce que vidéo verticale yi dañoo am avenir deuxièmement dañoo yomb a def comprendre troisièmement mooy dina ñëw après expliquer ko mooy monétisation ci short yi boo xoolee doon naa ko def mais ay vidéo short rek la woon 1 minute ay question réponse dinañ ko reprendre incha allah parce que lu am solo la parce que léeg-léeg nit laaj boo xamante ni dafay bari lu muy ñëw di ko def vidéo day gën a yombal liggéey bi voilà. li nga xam nag mooy vertical yi li ko gën a waral mooy xam nga am na téléphone bu ma ko doon defee mais boobu caméra kanam bi taxuloon mu neex ma trop dama doon obligé filmer caméra ginnaaw bi te caméra ginnaaw booy filmer doo gis sa bopp da ngay à peu près rek boo tourné. su dëngee nga supprimer boo defaraate bu jubee nga kii voilà da doon poser problème léegi nag ak téléphone bi ma yore nii mën naay filmer vidéo caméra avant bi te dina leer parce que nii may wax ak yow nii maa ngi filmer Samsung A53 te maa ngi filmer caméra avant bi parce que maa ngi jàkkaarloo sama bopp nii li may wax waaw mais nag xooluma sama bopp ci écran bi parce que ñu bëri dañ koy def dañuy jël caméra di filmer caméra avant téléphone di filmer caméra avant di xool seen bopp ci écran bi su ko defee kii seetaan vidéo bi day gis ni moom xooloo ko te waroo xool écran bi di xool sa bopp non non da ngay xool objectif bi objectif mooy lan mooy caméra bu ndaw bi nekk ci téléphone bi ci kaw bi lay filmer li lay filmer moom ngay xool parce que su ma koy xool nii mi ngi nekk ni maa ngi leen di xool yow mi yow par exemple du ma ne maa ngi leen di xool sax yow mii di ma seetaan maa ngi nii jàkkaarloo yi da la xool bët si bët su ma nag sëggee di xool sama bopp ci écran bi nii gis nga yow da ngay sentir ni xoolatuma la mais maa ngi sëgg di xool ci suuf comprendre loolu tam ñiy def di filmer caméra avant ñu ci bàyyi xel waaw ñu ci bàyyi xel bu baax a baax ñu bëri nag duñ ko def bu ñu filmer seen bopp la ñuy xool ci écran bi te doo xool sa bopp mais objectif bi ngay xool voilà comprendre loolu moo gën a efficace mooy tax vidéo bi gën a am gën a nekk gën a am vie voilà noonu laa ko mën a waxee. léegi nag dafay yomb trop filmer téléphone bi parce que actuellement maa ngi filmer nii taxuma micro branché wu ma micro fenn teguma micro à côté. te li may wax son baa ngi leer naa ñu macha allah parce que muy jàll ba pare image bi leer na parce que tamit dama toog foo xam ne dama jàkkaarloog fenêtre bi si mbedd mi la génne ma toog jàkkaarloo moom mu servir ma maanaam source de lumière nga xam ne defuma lumière taaluma lampe defuma dara fii pièce bi benn lampe tàkku fi lampe bi si kaw taaluma ko taaluma kii bi ma yor nu mu tëddee cercle bi ma yor taaluma ko voilà. lu ma def mooy dama teg affaire bi ci sama ordinateur portable ni parce que ordinateur portable dafa jàkkaarloog mbedd mi si fenêtre bi ma teg ko ci écran bi mu wéeru ba pare utiliser ma support dara dama ko teg rek wéer ko ci écran bi sama jublu écran bi taxaw nii ma wéer ko ci écran bi mu jàkkaarloo ak man ma lancé di filmer jeex na tàkk aussi simple que ça xam nga loolu lii wax dëgg yàlla yomb na kenn ku ne mën nga def say vidéo bopp par exemple luy yomb la utal sa téléphone bu mën a filmer teg ko jàkkaarloog source de lumière maanaam teg di wax sa xalaat jeexam tàkk wala ngay jàngale wala ngay partager information wala ngay lépp wala ngay maye wala ngay nettal ay histoire wala ngay wane ay produits yoo xam da nga koy jaay di publicité di wax ci maanaam 1001 façons de faire des vidéos ak téléphone lu yomb la voilà. xam nga lii wax dëgg yàlla ku deful sa vidéo bopp wala yaa ko bëggul def mais yomb na et puis tam ñiy bañ a génn tamit ma lay wax benn affaire. maanaam dafa benn way bu Youssou Ndour doon way am te si tam ci wax te benn ivoirien boobu di si tam nekk comédien di si génn dem naan c'est l'homme qui a peur sinon y a rien waaw loolu xam nga wax bu yàgg la wax bu yàgg bu ñu doon wax la mais loolu mooy réalité lu baree nit ki moo koy ragale def wala mu bañ koo def defe ne te en réalité yooyu tax nga ragal koo def di defe ne fii la nekk ci sa biir bopp. xam nga biir bopp ay image dafay nekk image yoo xam ni yi nga mës a gis yëpp mi ngi ci sa biir bopp enregistré wu même boo leen fàttee mi ngi si lépp lu sa bët mës a gis rek sa cerveau enregistré na ko heure boo demee ba koy fàttaliku ab su amee capacité indiwaatal la image bi nga gisaat ko su ko amul doo ko gisaat nga defee ne loolu peut-être mais mi ngi ci sa biir bopp enregistré
ak tam yi nga xam ne da nga koy imaginer te existé wul. cerveau tam am na capacité imaginer scénario wala image boo xam ne existé wul mu créer ko toute pièce comprendre nga voilà comme ni ñu koy def ci ordinateur yi mën nga photo image bi dafa existé nga photo ko mën nga teg sa logiciel créer image bu existé wul loolu tam cerveau dafa capable loolu moo ko njëkk a mën ordinateur yi voilà. léegi nag ñu bëri ci seen biir xel ñooy créer ay scénario yuy tax ñu ragal par exemple yaa naan man de du ma génn su ma génnee gars yi di wax nangam ak nangam xam nga gars yi waxuñu nangam ak nangam de yow ci sa bopp yaa xalaat nangam ak nangam wax ni gars yi dañuy wax nangam ak nangam loolu danaa la bu am solo bu ñu war a bàyyi xel nit ki mooy par exemple na jox bu terre à terre mi ngi mel ni par exemple nga war a génn fii 3 heures du matin nga génn am loo war a dox wala 5 heures du matin wala yu demee noonu wala nga war a julli ji fajar heure fajar bi jot 5 heures dem jot ngeen xaaral dem jàkka ja nga dem bay dem nga ne wóor naa toog sax su ma génnee fii daa tomb ci bopp koñ bi fii peut-être mën na bandi mën na fa nekk dogaale ma wala kuy agressé wala dara instant boobu mbedd ba foofu kenn nekk fa kuy agressé mais yow yaa créé agresseur bi jox ko arme làqatuloo ko ci biir mbedd mi ba pare daan ne soo fa rombee bu agressé la yow yaa créé sa propre agresseur yaa ko armé ba pare ne su ma rombee bu agressé ma daal di toog ñu bari nag loolu mooy seen problème yi ñuy ragal yépp li su bëree bëri nit ñi ñoo koy créé seen biir xel ragal ko moo tax jarul ragal a génn kenn ku si nekk am nga droit génn boo génnul ci vidéo tamit mais sa waa kër yi ñu ngi lay gis xam nga nekkoo vidéo te ñu ngi lay gis seen waa koñ ñu ngi lay gis yaa ngi doxee si soxla sa waa école ñu ngi lay gis sa waa quartier ñu ngi lay gis ñi nga bokkal daayira ñi nga bokkal tour ñi nga bokkal service bi ngay liggéey ñi fi ngay jaar ci mbedd mi yëpp yaa ngi nii sa jëmm jaxare nit ñi di ko gis léegi nga ragal def vidéo génn di kii léegi comme li ma ko doon waxee ñi nga xamante ne ñëpp xam nañ lu baax wala ñu bëgg a wax lu baax su fekkee dañoo ragale génn di wax léegi saaga ñu bàyyi internet bi ak saagakat yi ak waxkatu lu bon ñuy génn di saaga di xas nit ñi di xas gor ñi surtout dañuy fekk nit ku baax koo xam ne mu leer la moo la gën moo la ëpp njëriñ ci société bi nga taxaw di ko xas di ko daggal ay saaga te fekk nit ku koy def en général dañ nit ko xam tekkiwul daara day sànn bopp bi vide daara nekku ci voilà ma mën a cité ku mel ni Mollah Morgun day nekk par exemple Canada moom kenn pour ba mu leen cité du xaj fi mais moom mu représenté ñi koy def ñëpp dañuy nekk beneen dëkk bu sori nekk fa moo xam nag lépp lu ñu munti mer ñoo ko xam voilà parce que saaga ay nit kenn mënu ko utal raison kenn mënut a wax ba mun parce que c'est très simple man su ma d'accord ak Macky Sall man Macky Sall d'accord ma ak moom ni mu yoree réew mi neexu moom voilà ci ñu ko voteeloon laa bokk sa liggéey du ma ko voteel 3e mandat la bëgg a def d'accord moom mu def 3e mandat su ko defee du ma ko voteel du ma ne ko doo fi defee du ma ne ko dama lay xeex du ma ne ko dama lay sànni xeer du ma ne ko non maa ngi sama carte électeur boo fi defee 3e mandat du ma la voteel point final voilà keneen ki ma bëgg mu falu lay voteel aussi simple que ça lii dafa jar saagante dafa jar tojante ay bopp voilà yaa xëyti tojante ay bopp saagante pour ne yow fekkee que ñun ñëpp dañ ne dañuy defar ba pare ñuy saagante ne dañoo bëgg a defar kon kay yaa quelque chose am na ci xamee nekk dul defar kese voilà loolu entre parenthèse la voilà mais jarul ragal kenn ku ne li nga bëgg wax génnal di ko wax parce que ñi xam lu baax maanaam dañ ko war a génn di ko wax ñi mën lu baax dañoo war a génn di ko wane su ko defee lu baax bu demee bu dominer lu bon ci bopp mooy tumaranke mais bu ñëpp toog kenn ku ne toogee sa kër du ma génn ci internet du ma wax du ma def lii di làqatu te yaa ragaloo sa bopp li tax nga ragal a génn am na lu am solo loo mën a jàngale même sax dama koy wax même toujours même attaaya rek yow ku aay ci attaaya nga mais am na ñu bëri ñoom dañoo am problème attaaya bu ñu attaaya du neex bu ñuy fuural mu dagg wala attaaya bi du saf warga beeg suukar bi du neex daal voilà du neex te yow ñëpp xam ne kii moom sa waaye baraada moo réer ci loxo bi voilà nga génn def sa ay vidéo di jàngale nit ñi attaaya nan lañ ko war a defee nga xool nit ñi dañ koy suivre parce que ñu bëri bëgg nañ mën attaaya ju neex te mënuñu ko te Sénégal ay naankatu attaaya lañ exemple bu simple voilà mais malheureusement nit ñi léeg-léeg daal doo comprendre quoi te képp koo xamante ne yaa ngi kaas ñiy saaga te def amul benn effort boo def ci ñoom ba pare te day gis ku leen di kaas ba pare wëlbatiku ñooñu vidéo bu ñu génnee mu seetaan ko man ñiy saaga ñëpp képp ku ma déglu benn yoon nga dagg saaga pare naa ci boycotté naa la man noonu laay doxalee man daal dinaa déglu nit ki fii ak mi ngi wax même li muy wax bu ma neexul man mën naa ko di déglu loolu posé ma problème li ngay wax bu contre ak li ma gëm mën naa lay déglu li may wax bu contre ak samay conviction politique mën naa la déglu fii ak yaa ngi koy wax teg ko ci xam-xam ak respect dama lay déglu soo paree su ma ci àndul ma ne kii li wax d'accord ma si nag lii mais bis boo waxee ba dagg saaga rek man pare naa ci noonu laay doxee waaw parce que jàpp naa ni nit koy saaga yembul nit koy yemb du saaga nit ñu yemba di ñooy saaga ak amuñu ñàkk argument parce que wax ba yàgg dagg saaga rek mooy càng amatoo loo argumenté nga di xaar ma saaga loolu dam ñu koy bàyyi xel da ci am solo léegi nag vidéo verticale yi loolu moo tax ñu gën ko favoriser ba pare comme ni ma leen ko waxee woon
si yomba def gi comme niñ ko waxee nii expliqué xam naa bu ñu ko toppee sax duñ fii la ñuy fanaan beneen affaire bi mooy monétisation yi maanaam vidéo short yi ñu bàyyi ko xel si début 2023 YouTube day monétiser short kon te vidéo verticale nañ ko gën a commencé nag di favoriser moo tax yii nag xam nga du short sax parce que gudd na mais vidéo question réponse yi laa gën a di ñëwaat ko def wala boog su ma defee vidéo bu gudd mat 10 minutes ma daggate ko def ko 10 vidéo def ko partie 1 partie 2 partie 3 pour mën a dina nekk vidéo nit ñi mën ko seetaan ku seetaan benn bi pousse parce que short da ngay glisser comme TikTok ku 1 bi jeex nga glisser 2 bi ñëw nga glisser ba 3 ba 10 yi muy 10 minutes ma daggoo ko par 1 minute léegi day nekkaale ay vidéo normal nit ñi mën ko seetaan day nekkaale ay short nga mën a gañe fii gañe fii loolu tam idée la boo xamante ni ñu partage ko gars yi mën ci bàyyi xel voilà loolu mooy nga xam ni mooy raison yi tax vidéo yi ñu koy def vertical parce que dafa pratique moo tax bu ñu wanewul ordinateur dañ koy def vertical beneen affaire mooy vidéo short yi ngeen gën ci bàyyi xel parce que day commencé monétiser parce que YouTube dañoo bëgg toujours di am avance ci TikTok balaa TikTok di leen dominer loolu mooy li ci am léegi nag ñu ñëw ci li nga xam ne mooy les moutons voilà ñoo mouton waaw mouton nag du mouton xar mooy wax ju tooy ñu doon wax sànq voilà bi si njëkk si ki nga xamante ne moom mooy courrier AdSense si mooy Modou Gueye sa courrier AdSense ñëw na waaw def ko ni bañ a jaxasoo ak Mohamed Sène tamit sa courrier AdSense ñëw na beneen bi Abba Seck sa courrier AdSense ñëw na Moussa Abdoulaye Dem sa courrier ñëw na ak Papa Sey sa courrier ñëw na ak Maymouna Sané tamit nga xam ne sa courrier ñëw na Malick Ndiaye sa courrier ñëw na El Hadji Li sa courrier ñëw na Cheikh Sarr sa courrier ñëw na ku ci dégg sa tur nag fekk sa courrier ñëwoon na ba pare mais yaa defaatoon renvoi bu ñëwaat waaw du soxlawul nga may contact parce que même courrier bi la rek voilà Yacine Thiandoum sa courrier ñëw na tamit ak Seydou Nourou Diak sa courrier tamit ñëw na ak Fallou Dia sa courrier ñëw na ak Alioune Mbaye sa courrier ñëw na Moussa Ndour wala Moussa Ndiour waaw Moussa Ndiour la Moussa Ndiour sa courrier ñëw na Mame Cheikh Ndoye caméraman la yaakaar naa sa tur ñëw na sa courrier ñëw na ak Mamine Diouf tamit sa courrier ñëw na ak El Hadj Souleymane Gassama sa tur ñëw na Cheikh Abdou Khader Mbaye sa courrier ñëw na ak Lamine Diop sa courrier tamit ñëw na ak Mohamed Top sa courrier ñëw na ak Ega Ame sa courrier ñëw na ak Serigne Ousmane Ndiaye sa courrier ñëw na ak Elisabeth Marie Gueye sa courrier ñëw na Moussa Sall yow tamit sa courrier ñëw na loolu mooy li nga xam ne mooy courrier AdSense ci nga xam ne ñëw na fi tey après seeni borom ku ci dégg moo fi sa tur même bu ma la contacté gul parce que après contact damay jël numéro WhatsApp yi def ko benn def ay capture écran day jël temps tuuti moo tax commencé ku dégg sa courrier te contacté gu ma rek automatiquement waaw mën nga envoyé sa 2000 francs envoyé ma vocal WhatsApp comme ça mu envoyé la directement nga xam ne sa courrier foofu parce que comme dama koy toppante mën na jël fii ba ngoon loolu parce que dañ koy def ay capture écran mais ku dégg sa tur rek te sa courrier bokk si te validé ko après jarul ngay xaar ma lay contacter mën nga ma envoyé message WhatsApp kon loolu mooy li nga xam ne mooy courrier AdSense yi li ci des mooy message yi ñu wax li ci ëpp solo nag mooy ñu gën ko bàyyi xel mooy kenn ku si nekk maanaam am nga droit def say vidéo di wax sa xalaat li ci am solo rek mooy wax ko ci respect bul saaga kenn bul xas kenn te li ngay wax na amul njëriñ doomu aadama yi loolu moo ci ëpp njëriñ kon ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw incha allah rabi jërë ngeen jëf